Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi fii tey li nga xam ne moo di Mbour 1 benn agression moo fi amoon démb benn waaye joo xam ne ba mu génnee prison yàggul 4 jours 5 jours mu doon agressé benn borom Jakarta génn paa ko jam ko ba waa ji décédé borom Jakarta bi décédé mu jël Jakarta bi di daw finalement waa koñ bi am ñoo xam ne nii gis nañ ko léegi nag ñoom bu ñu gisee moom it ñu jàpp ko dóor ba muy bëgg a dee ba pare taal ko dañ kaa taal gis nga fu na bii dañ kaa taal moom it mujj naa ñàkk bakkanam agression yi moom vraiment temps yi bëri na ci trop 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 xibaar bi ne mi ngi amee fii quartier bi ñu taxaw fii mooy Mbour 1 benn waaye boo nga xam ne nii ba mu génnee prison 4 jours la am doon agressé benn borom Jakarta jàpp borom Jakarta bi jam ko ba mu mujj a ñàkk bakkanam am ñu ko gis moom it am ñu ko gis ñoom it jàpp waa ji taal ko loolu nii mu ngi xewee fii ci Thiès quartier bi ñuy wax Mbour 1 ngeen nit ñi sapeur ñëw na fi léegi ba jël koor yi yóbbu police ñëw na fi def constat dem na